وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور. bokk ñu di bokk taalibe asalaamaaleykum wa rahmatullah ci ndigal ak ci tedd ngi Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha Bassir xalifa général kul murid bi ñëpp du ñaanal ak yeggale ak ci ndigalul Serigne Modou Ndir xalifa Serigne Baba Ndir Serigne Babou Ndir ak Serigne Mbaye Ndir jawrin ak mboolem njaboot gi waa daayira Wakana Haqqan Touba Moussa Sanji bokk ñoom nag ñoo leen di yëgal tey di leen woo ci màggaluk Cheikh Baba Ndir gi ñu baaxoo amal ci at mu nekk bés ba nag moo dellu si ren yi nag bokk yi xam ngeen ni mi ngi yemook niki àllarba ñaar fukki fan nag ci weeru baraxlu Touba Moussa Santhi le 19 février ci atum 2025 incha allahu taala ba tax nag bokki bis boobu nag noo ngi ci woo ak di ko yëgal képp koo xam ne mbégum Serigne Touba Cheikhoul Khadim sa mbég la noo ngi ci woo nag ak di ko yëgal mboolem xarit yi mboolem sopp yi wala rek am di jàmm yi bàyyiwunu kenn bàyyiwunu fenn teyit bàyyiwunu ñenn bés boobu nag bokki programme nii lay tëddee bu nu xëyee nag bokki danañu faamal njàngum alquranul karim kaddu yàlla ga durus xaside salatu ala nabi bu naagee nag ci waxtu 14 heures daanu julli buntu noppee nag bokk yi ñu daal di bernde bu nu ci noppee nag bokk yi ginnaaw tàkkusaan danañu faamal nag waxtaan wu am solo bu nu ci noppee ñu daal di wéyal ak prestation kuréelu xidmatul xadim caaxo yi danañu fa jàng bu nu ci noppee nag bokk yi kuréelu miftaaxul muna Pikine tali bu mag ñoom it danañu fa jàng bu nu ci noppee nag bokk yi kuréelu fédération safinatul aman lambaay ñoom it danañu fa jàng bu nu ci noppee nag bokk yi kuréelu mafatihul bisri Touba gaar bu ndaw ñoom it danañu fa jàng bu nu ci noppee nag bokk yi ba tey nag ñu daal di wéyal ak njàngum xasida ma ku ci mel ne Serigne Sidi Ndir xasida moom it dana fa jàng bu nu ci noppee nag bokk yi kuréelu Wakana Haqqan Touba Moussa Santhi ñoom nag ñooy daal di àggale la des nag te programme mu njàng ma gannaaw bu ñu noppee ci njàng ma nag bokk yi ñu daal di ñaanalante yeewi nag mbooloo ma ba déwén nag jàmm insha allahu taala kon nag bokk yi bisu ngëneel baa ngi nooni bésu tawfeex baa ngi nooni ñu daal di maase waajal ko woote fépp nag bàyyiwul fenn woote ñëpp it bàyyiwul kenn kon nag àpp nay wuute bu ko kenn tardé محمد والآل صل وسلم وسجد